seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci jotaay yi nga xam ne ñoo ngi koy ànd ak yéen di ci waxtaane netti lépp gaa yu baax yi. dafa am benn waay boo xam ne nee na yaayam da koo lëjal ba mu jël ko dem dénkaane ko ca daarul musinniin mooy kër gi nga xam ne fa la ñuy dénkaane mag ñi. kër googu réew yu bari dañ koy am rawatina réew yu mag yi kër gi yoo xam ne dañ koy defar teg fa ay nit képp ko am sa mag moo xam ne mënoo koo toppatoo wala amatoo jotam nga yóbbu ko fa ñu la koy toppatoo nga leen di fay. kii nag am yaayam ne yaay ji da koo lëjal ndax daal mi ngi ci kër gi tànqal ko mook soxnaam léegi daal day obligé yóbbu ko ca kër googee bàyyi ko fa di ko fayal léeg-léeg rek mu dem fa di ko seeti. noonu la def yaay ji nekk fa diir bu yàgg waa ji di def rek léeg-léeg mu dem fa seeti ko suy demee dem dana woote laaj ko yim bëgg mu jënd yóbbaale ay lekk ak yooyu. waaye ndeysaan benn bis la xëy rek ñu woo ko ne ko sa yaay day mi ngi sukkuraat. waaw mi ngi sukkuraat gaawal ñëw soo ko bëggee gisaat ndax ba mu tuuti moom léegi mu génn àdduna. waaye daal dem ca saasa ba mu àggee yaay ji na ko yow sama doom dama am ay càkkutéef yu ma bëgg a sàkku nga def ko ngir man. mu ne ko aywa bismillah. mu ne ko fii ma nekkoon fii nga ma andi woon dama bëgg nga wutal leen ay ventilo ndax tàngoor mi ngi leen di bëgg a rey. fii ma nekkoon bëgg naa it saa yoo toogee ba mu yàgg nga jënd ndox andil leen te boo leen mën a wutal ab frigo it nga wutal leen ko ndax ñuy mën dinaa ndox mu sedd ndax fii dafa tàng. bëgg naa itam nga leen di andil léeg-léeg lekk sàngam ak lekk sàngam soo ko manee. doom ñu ne ko waaw yaay yii ngay sàkk moom dem ba toll ci sukuraat di doog a sàkk yii moom lu tax sàkk woo ko woon ba ngay dund. yaay ji ne ko man day yàgg na ma deeku tàngoor fii yàgg naa fee tëdd guddi fanaanoob xiif waaye nag man moom tàmm naa loolu moo tax nekk ma woon di la ko wax mbaa ma koy jàmbat. lii may sàkku nii dem ba bëgg a faatu di sàkku lii loolu waxuma ko ngir man waaye yow yaa tax ma koy wax ndax damaa xam ne say doom dinañ la ma sa andi fii léegi nag moo tax ma bëgg nga defar fii ba mu baax ba bu la fa say doom andee yow ëllëg nga bañ fee am jafe-jafe ne ko waaye man moom tàngoor rek xiif ak yooyu moom demoon naa ba tàmm ko moo tax. mbokk yi loolu liñ ciy jànge mooy yaay ji waar na doom ci waar na ko xamal ne ko ne lépp loo lebal sa wayjur say doom dinañ la ko fay. lépp loo lebal sa wayjur say doom dinañ la ko fay. boo leen lebalee lu baax wormaal leen fonk leen di leen teral di leen dimbali yàlla dinañ la ko fay. say doom daan la wormaal daan la fonk daan la teral daan la dimbali. waaye boo leen sàgganee joxoo leen yitte say doom it dañ la fay lool dañ la sàggane joxuñu duñ la jox yitte. ci loolu la ñuy nettilee sax waajoo xam ne moom it waajuram wu góor ko la jëloon ba xëy bis ne da koy sànni ji teg ko ci otoom daw lu sori daal ne waajur yi wàccel fii. waajur wa ne ko sama doom te nga avancé ba ci kanam tuuti. doom ñu ne ko lu tax mu ne ko ndax man mii di wax ak yow dama sànni woon sama baay te ba ma koy sànni fii laa yewoon ak moom léegi yow avancé ba ci kanam tuuti nga sànni ma fa su ko defee yow itam bu ëllëgee bu la say doom di sànni ji yow it sànni la fa gën a sore. doom ji daal di waaru ci loolu
xol ba dellu si mu delloo baayam ca kër ga. da ko bëggoon a jàngal rek na ko lii nga may def nii maa ko lebaloon sama waajur moo tax yow itam nga di ma ko fay, waaye itam nag yow it bu ëllëgee say doom dañ la ko fay. kon waajur daal mat naa fonk, mat naa bàyyi xel. yàlla moo ñu digal ñu koy fonk, di ko toppatoo, di ko teral. yàlla ba mu waxee ne jaamu leen yàlla mi nga xam ne kenn la moo leen bind, lam ci teg moom mooy ngeen rafet jëm seen ñaari waajur. kon waajur bu góor bu jigéen yépp dañ leen war a wormaal bu baax a baax, jox leen yitte bu baax a baax di leen teral. lépp loo xam ne bëgg nañ ko ñu góorgóor luñ ca man di leen ko wutal. aajo juñ am itam luñ man ci taxaw ba mu faju ñu def ko. di leen wax wax ju nooy, di leen wax wax ju teey comme ni ko alquran diglee. asalaamaaleykum.